بلدار 100% بيين دبلني أيوة بلدار الزاوية هو نعم بك يلا يلا ما يكون يوكتي اللي مبقى ما خم يلا دفل كفا الحمد لله ودفعي رك دن دون يو پور باركي لسي تفسير بتاي رك واو دفعي نو خمي كنون إن شاء الله ñi ñoo ñoo wajuma ji wa defé bilal gi ni tabarakallah señ djoba gané ñi ñet tabarakallah ñoy and ci tafsir bi ñi diñ ci wétalé wa ñi né sababu nuzul ay bi lika taxona wacc nak mi ngi waccone ci najasi mi nga xamné mo né kon sa éthiopie abassa nga xamne mo nekkone maami nit ñu ñun mom najasi mumu yeenenti bi sallallahu alaihi wasallam bi nga xamé ne yalla yeeni nako bam am juroomi at ci nugo waga legi nak wa quraysh dañu jappoon julit ñi di len metital di nangu seeni alal leena ñu tegg len ko ci ay metit ñu sonu lol bu ñëwé ci yëneñu bi sallallahu alayhi wasallam rek ne ko ah dañu bëgg kat nga ñaanal yalla ñu gaddaay ndax li ñuy dund fi metti na yëneñu bi na leen muñ leen ndax amna xeer wu leen jitu woon ñi daanañ leen sonal di leen buggal bay jël am zi diko jël xaccéen yaram bi manam dalé ci bop bi di riif bam wacc ci suuf ta duñu wéddi yalla kon yeen dundago len lolou kon na ngeen muñ ñu delu wat ba ay jamono ñu ñewat waxat ko yeenent bi waxat len ko ba ñettel yoon ba nak yeenent bi ne ah xamna ci pexé ñu ne pexé mi moy lan mo ne amna benn bour bu nek fele abassa éthiopie bu ngeen démé mom de dégg na né mom du togn ta ku fa démi kenn du la togn ah gaay nak mu yabal len ñu dem nena ñu dal di dem nena bañu dem ñu def mbolo nena ñom bokon na ci ka jitté won délégation ba moy Ousmane ibn Affan andon nak soxnam roqaytu ñu dal di and ñu ne juroom ñett fukki goor lañu won ak fukki jigen bañ démé Jaafar Sadiq mang fa won Jaafar ibn Abu Talib mang ci won ñu daldi gaday nak daldi dem fofa bañ démé sa éthiopie ci najasi ñom ñep ñu daldi dem ban yeggé fi kan ñu daldi koy wax nak la nga xamne mo leen fi indi ñu ne ñun de ñinga joggé makka lañu fa jëlé nak moy yalla dafa yënn ci ñun ak xéewal bi mu yënné ci ñun ak xéewal ñu daldi koy gëm manam dañu nekkon ci ak lëndama kéfer yalla yeen ci ñun ak yonent yonent bobu nak mu nek yonent bo xamne deug rek la indi ñu daldi weddi kever ga daldi gay gem fi ñi mbokk nak japp ñi diñu metal diñu sonal motax ñu gaday ñu deg ne fi kat yow ku fi ñew kenn du la door waye ku fi duggi kenn du toñ te duñ toñ kenn legi ne nañ bañ defé lola wa quraysh yegne gaay gaday nañ dem nañ éthiopie wa ñu yegne gaay dañu gaday dem éthiopie ñu ne nak légui dañ leen di topi ñu dal di yebal ñoomit sen délégation ñu ne kan yebalon bokk na ci Amr ibn Auf neena koku momit mom lañ yebalon délégation ba mu and ak ñeneen dal di dem ban yegge ñoomit ñu yobale ñu ne dañu yobale ay may pour buñu démé ngir éthiopie ñu ngir najasi rek ñu ngir ko pour mu bëgg mu bayyi gaay ñu ñëwaat bañ démé ñom ñëpp nak ba yegg najasi dal di leen dalal waaw mu dal mu ne ko gis nga ñi ay yaq katu dekk lañ bo leen bayyi fi sa dekk bi danañ ko yaq waaw say bo nak lo fi man ci ay pex nga gaaw nga génné leen najasi dal di wo leen ñu dal di ñëw ba ñëwé mu laaj na leen lan moy seen mbir mu ne ko ñun suñu mbir ay julit lañ ta yonenti bi yalla yoni ci ñun diine deug la indi ñu ne ka mu laaj len lan la indi
monako yalla joxna ko ab téré monako sen téré ba lan la wax ci sun waji monako ah lim wax ci sen waji de moy deugal ne na mom ab yonentou la yalla ko yonni nenañ jahfar si la jël lenn si suratul maryam mu dal dikoy jang wax wazkur fil kitabi maryama izin tabasat min ahliha makanan sarqin fattakhadhat min dunim ijaban mastura nena mu dal dikoy jang bayat si fofa rek najafi ronqani di wad muy joy di joy joy yi metti gaay nak dal di jaxlu ñu xamne ñi kat yey nan ñu na ñun da suñu téré li la wax ci seenam yërënt mo ne kon yeen de li ngeen nek moy deug neena najafi fofu la tuubé dal di dugg ci l'islam wax asadun la ilaha illallah wa asadun muhammad rasulullah mo fofu la dal di tuubé nek ab julit ñom nak ah xam nañ na légui pexé jeexna ñu ne nak légui dañu nek ci dëkk ba fexé xol benen pexé bo xamné dañ fexé ba yaq xelu bur bi ñu nek sa dëkk ba bam yag Omar ibn As akam andalon mu ne ko bo bëggé bur bi gëm la dang koy jégé waaw dang koy jégé wala ngay dugg ci négu soxna am yékk genn boko défé rek légui tay mo xamné ñun ñi ah légui ñun liñ wax dëgg la néna Omar ibn As nax ko ba waji dugg ci neg jabaru najafi bi rek siloko najafi tombé ci rek fekk muy genn munaka yow loron def sama neg soxna munaka man kay dama don nemeku pour bëgg nga am ci ñun couleur rek néna najafi dal dikoy jappalu ñu ko jappé ñu door ko ba mbëk rek dal di jël awram ba euf ko ba bir ba newi ñu dal dikoy jël sanni ko fofu la doxé démom Omar ibn As nak yalla mom may nako mujj gi mom mujjina tuup waye mom koko fofu la doxé dé kon mom najafi momu bok na ci ñi nga xamné ñomit ci Afrique ñi nga xamné jappalé na yëneenti bi fofu la l'islam jëk duggé ci Afrique motam mom bimu genné aduna yoonte bi da ko julli faddu manam julli go xamné mom ma nga Éthiopie yoonte bi nek Madina julle ko motam bo démé yenn ci fuqaw yi ñu né ab néw mën nañ ko julli bu fi nekut comme ça nit ki dé mo nek mbour wala ties wala fenn nga nek Dakar né yow mën nga taxaw julle ko ñu né dérët Maliki yene Safi ñone dagan na man nga def salatu ja qaib manam julli néw nga def ko julli faddu Maliki yene dérët koko khususiya la gu yalla jaglelu yonenti bi ndax new bi la yalla indi fi kanamam malaka yo ko indi mu julle ko waye khususiya la waye du ñepp kon ab new bo teewut mëno ko julle ñom lu lañ wax kon najafi ñu la def ak l'islam mu jigi ñu bari dal di gadda dem nek fa mom ba nenañ ramlatu wala ummu habibatu nga xamne mo nekkon momit jigen abu sufyan mom nga xamne soxna yonenti bi la kérok buñ koy may yonenti bi mom momu lako yonenti bi bayele won mom moko maye def ci alal ju bari xana lol bo demé ci ulama wa tarikh yi fi reuy dañ ci gëna xoot wa liñu intéressel moy ay bi mi ngi waccion ci najasi moy ñi nga xamne duñu am tofel fi julit ñi di ay nasaran moy nasaran yi wa yahudi ak musrike ni neena ñuñu ñom ño gëna bañ wa julit ñi ak yonenti bi mom lay wax mo ne la tajidanna wallahi la da nga fek ñu ne lam gi lamu qasam la ñu ne deer lam gi lamu ibtidaayi la indi nonu tawkid mu gëna deugar mana la tajidanna wallahi la da nga fek athara nafi ñu gëna tar ci nit ñi adawat ak nonel li la dina fi gaña xamni amano gëm nañ ñoy ñan la gune al yahud moy yahud neena yahud ñu gëna tar ak nonel fi julit ñi moy yahud neena yahud di fu toge ab julit foko fek rek yehur bu toge ab julit bu amé pexé moy lam bëgg boko xolé ci xalam néna ray ko rek la bëgg wala bu ko mën ta ray mi ngi xol num ko naxé ba jël alalam néna yow toujours bu toge ak julit li rek la bëgg num ko rayé wala mu nax ko pour jël alalam mona waladina ga nga xamni asraku nek nañ di ay bokalé moy musrikine yi mona ñan nak ño bëgg julit ñi mona wala taji danna wala la da nga fek aqrabum ki gëna jëgé ci ñom mawadat ak tefel ladina ga xamni amano gëm nañ mon ladina moy gaay xuna xalo wax nañ kat na inana ko ñun nasara nek lañ day nasaran neena ñooñu ño gëna ëpp tofel ci julit ñi ta mang sa na mu najafi ak ñu melni mom waye amna ci nasaran yi ño xamne ñom ño gëna yëf ñep ndax neena bo xolé ñom li leen différencer
yahudi ñoo gëna oyefle ndax yahudi ñom ab yoonent lañ wéddi ñom nak dañoo wéddi yalla nazarani ndax wéddi yalla wésuut ngay jël yalla naan isa yalla la kon ñom dañoo wéddi yalla kon ñom seen ak wéddi mo gëna diis yahudi ñoo gëna oyefle waye téréwul nak bu dé ak xefel nak julit ñi nazarani ñoko ëppalé ci julit ñi mona salik lool nak bi anon nak ñom xisisina ñoy seen njit ya moy borom xam xam ya wa ruhban ak labbe ya ñu na xisisin moy borom xam xam yi yahudi ya wala xisisin moy seen borom xam xam yi mag yi ruhban moy ñi nga xam ñom lañ doon tudde estofiank ñom dal dañ doon sax ci benn bërepp rek di jaamu yalla moy bo démé ñi sol yu wéx yi tudde seen bop labbe nga xamne duñ tak jabar duñ def dara ñom dañu jox seen bop jangu bi rek waaw duñ defati dara seen aduna mom sour nañ ko ñu lañ tudde ruhban wa anum nak ñoom kat la takbiro na ñoom duñ reey reey amna ñu ne najaat yi suñu la bokkon mona wa isa samio buñ deggé ma unzila la yaw lillahi yalla wacce nako ma unzila wacce nako ila rasul jep yonent muy alquran ja bañ leen jangale suratu maryam ñoom ñep dañu gëm tara nga gis nak ahyunum seen bediya tafidu di sot mina dami ci ay ronkoñ najaat yi bañ jangé suratu maryam rek ba yegg ci ci Isa ak Mariama li yalla wax ci ñom nga gis rek ronko ji dal di bënn mo xamne kon kat negate yoonentiyé wuté rek way yalla yépp bénn la dék li yalla waxon ci Isa mom la yoonenti bi indi wat rek motax rek kon ñi liñ nek moy dëgg mona tara da nga gis ay ñun seen bëd ye tafidu du sotti mina dami ci ay ronko ndër mi ma arafo la xamna ko mina la ci dëgg ñu xamne li kat moy dëgg yaqulon nga wax kat naan rabbana suñu borom amana gëm nañ fofu la dal di gëmé nak wa asadu an la ilaha illa la wa asadu an muhammad rasulullah nek ab julit mo ngay ñaan yalla na rabbana sa bindiñu ma sayidi niñu bok ci way gemi de munewo malana neena nak bam tuube dafa am ñukay yedd waaw ñene yeewure ñokay yedd nan ko yow lan motax nga baye fi diini ñu dem di top diini muhammad ji waaw munele mu tont le neena le wa malana lok ñun wa malana lan mo ñu ñeel lan la nominu ba duñ gem bi lay yalla wa ma jaara ak la dikkel nañu mel laq ci deug lu tax ñun kay lu téré ñu duñ gëm ba nga xamné dikkal nañu dëgg ju leer ji wanat mawta ñu yaakar wanat mañu xémem am ñu dëkkalana ba duggal ñu rabbuna suñu borom mal xawmi and ak nit salihin di way yiw salihin di way taxé fa azabum yalla neena ma yolal leen ma fay leen law yalla bima qalu sa lañ wax a kon yenn fi ulama yi fi dañu déggé na kon yalla neena dana fay wax da da ngay deug nenañ yalla day fay jëf yalla jëf lay fay ñu ne deer yalla day fay wax ndax yalla mo ne fa asabu mu la bima qalu yalla neena ma fay len yolal len li nga xamne wax nañ ko muy wax ju bax ndax bu day wax ju bax yalla daf la koy fay bu day wax ju bari yalla daf la koy fay waaw motax bo deme borom la xdere ba la do wax nan kalamul qabi waaw min al fahsa wal kalamil qabi wax ju bon ak ju ñaaw lolou dañ koy téré dafa bon koku dafa haram mono nak yalla neena dana len fay sa lañ wax ma duggal len jannatul aljanna jo xamne ta jiri dana daw min ta ta sufu anharu ay yol yi ñent xal di ñi way sax fi hadi aljanna sa wasalik lulu jasaul muhsinina moy fayeb def kat ñu rafet ñi de mono wala dina gaña nga xamne nak kafaro do ñe weddi wa kasabu ñu daldi nar nak bi ayat na suñu ay kafaro bi dañu weddi kufru waye wakase won ak dañu contre ñu contre bi ayat na suñu alquran ji wala ko ñoñu kay ashabul jahim ñoñu wa safara mun ya ayyul ladina amanu yeen gaay gam alquran la tuharrimu ngalbu len aramal tayyibati ma way tay la nga xamne ala dagal na ko law ya lakum ñal len bayina lulu ay bu muy duggu nañ sa bu nuzul ay bi li ko taxona wacci mi nga waccion fi yenn ci sahaba yi nenañ dafa am benn bis rek yoonte bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxtanu tang dal li wax ak ñom ne wax len mas'adul yawmal qiyam ne len eleg yawmal qiyam yalla bu dekkale jami neena bu waxe asraf yi neku wolal boftu bi neena ñaari euf la benn bi do koy euf adna bi tukki ñepp de benen deuxième fois bu ñepp dé ba nga xamné yalla kefe fi def mu taxaw di bakku nan limanil mulku kene yëngewut mu waat mu dékkal asrafil nako jogal afat buftu bi
mu euf ko rek dekk ñepp dal di dekk wat neena bala ñoo dekk nak yalla day yebal jibril ñu ne malaaka yi kan mo fi xam fa sang ba teud ah gaay ne nan yebal jibril ndax mom mo daan mom moko daan fekki xamna fam teud jibril yalla jox ko mu jox ko ab yere bu rafet nako ay wa yobul ko mo dem sa sofu medina fekk yonentou ba munako peng peng munako sangabi munako labayka munako jugal wi sa borom munako ah ndax dekk bisu dekk dafa jot munako waw jotna dekk te mom yegul sax na bisu dekk jotna ah munako jugal yonentou bi daldi jog neena mu jox ko malan bu rafet mu tarax layu mu daldi jug wutali kanam borom si la jam yep na doora jug top si mom waye mom rek moy ndeuk jug neena bam ko nday ayta mo ne yoonte bam ko natali mo ne ko euleuk ñepp day jog di wuti sen kanam borom yalla bu ne yeen borom karaw yu rusi borom yap yu ñapati ko yi borom yahi tasaro yi jug len wi sen borom gaay yep di jog melni nawet bu saxé gantax gi ni wi joge neena ñepp non lañu joge sen bir bameli di jog di wutali sen borom neena lol nak nday ayta mo ne buñ joge nak kenn ku ne nak yaangi def nak na sa ya juré won non ngay joggé ah monako ah yent bi diko netli monako ah goor ak jigen nin mel monako bu kérogé kenn ko ne sa mbir doyna la euleuk kul imrid yawma isin sahnu kenn ko ne sa mbir bu kérogé dana la doy wolé ngay xol kenen da nga faté na sax ki goor wala jigen la waye kenn ko ne non ngay ñëwé sa karamu borom mu wax yent bi daldi taxaw ci karamu borom daldi jul na taxaw ne day julli nak yalla ne ko tay du bisab julli tay kay salto ta lajal ma joxla lo laj ma joxla tay bisab fayla du bisab du bisab liggey yalla daldi koy nako ajjo ful bangok andal ak ñi la gem ak ñi la sop ngeen dugal genn yalla ñu ci yalla boore yalla nak ñinga xamne na dañ koy wetti won mo len ah ñepp da nañ dug aljanna ba dess ñi bañ de ñu ne ko yeneet bi ñepp di dug aljanna ba dess ñi bañ mu ne ah moy ñi bañ moy ñi weddi won yalla rek waaw kep ko bañ rek moy ya weddi yalla wa yalla mom aljanna daf ko def pour ku ñew rek bo defé lu bax mu duggal la fa ñepp dal di dug aljanna nak neena nak bim ko netti lay gaay mu tiss lol waaw gaay jaq ñu na ëlëk yowal xam noon lay metté ñene nga xamne ëlëk kenn ko ne da ngay taxaw sa kanu borom yalla melni yow kessel yalla massa bind dila laaj ah kullum ati yawmal qiyamati fardan kenn ku ne nga ñew yow kenn ah taxa sa kanam borom mu na la li nga defon heure sangam lepp yalla topel ko neena nak gaayib jaxle nak ñene ñi ngi dajé won fele fiñu wax keur ablay keur usman ibn mas'hun bokon na ci abubakar sadiq ali ibn abi talib ablay ibn mas'hud ak ablay ibn umar ak abu sil khafari ak zalimul mawla ak ko ñu xosefet yemani ñi ñepp ño dajé won fi waxtaan ba yëneenti bi waxtaan bi wo yëneenti bi waxtaané ba paré nak ñom ñepp ñu daldi nak jog nak bañ jogé dem ñu né nak légui li am ba am ñi né ñun dal man dal li man di am aduna mom bayina ko bis ni gi tay mom yalla rek moma soxal ah ki né man bëcëk yépp man dama kay wor ki né gudd yépp man dama koy nafi la amatul nappal aw ki ne man fassana sama soxna man mom xoma kan way jigen soxlatuma ko ki ne dutuma lekati yap ki ne dutuma defati nangam wax ji jub nak yenenbi deg ko dal leni wolu yenenbi dal di ñew ci keur Ousmane ibn Mas'oun mu fekk ko fa nak mu laj soxna fi mu nak ah lima deg Ousmane moko wax mu nak ah bu de ci mom nga ko degge rek kon deug la ndax gi nga soxna fi bëggu ta wax lo xamne ragal na borom keur ga yegg nako yegg ko Ousmane ibn Mas'oun nak yonenti bi daliko koy laaj mon nak ah yonenti bi kat sang bi ni nga waxe demb moñu tiss ñu yaakar ne aduna bi buñ ko topé kon bu ëlëgé dara ñu sank motax ñu bayiko rek yonenti bi ne len ah lulu ngeen doxale de man duma doxale nunu mo len xam len na man damay wor ana asumu wa aftru damay wor damay dok waaw lolu yalla diglé man ana as usalli wa anamu damay julli damay nelaw waw guddigi dana julli waye dana nelaw mune man dana lek yap dana nan dana sey soxna yi ndax lolu moy aduna waw kon benn bu ne dafa laaj akam
mune sen djimmu yi dafa am ak sen ruuy yi dafa am ak kon jox len djimmu yi sen ak ba pare ngeen jox yalla ngeen doora jox ruuy ak ben bu ne rek boko joxe ben du bayyi morom ja li bon kay moy nga jël lepp dem jox ko sa bakkan rek top sa bakkan ba aduna sank la neena bu way bon waye kay bu fekke ne li nga xamne yalla digle ne ko sa nga yem da nga yem ci lek lu dagan nan lu dagan sol lu la lew bude woyru kor bu woré nga dok ah sa soxna ci la dagan nga and ak mom neena yi nga xamne yalla dagan nan lako nga def ko tabay yi arab de boko defé muccu waye nak ñom ñu bolé yépp li leen yalla dagan yépp ñu bolé ko dag baayi nak yalla na leen du noon nak waaw yent bi na leen man kat man mi yalla yoni xam leen na man dana wor waye damay dog dana nafi lu guddii waye damay nelaw waaw dana and ak soxna yi hit waye dana lek yap dana def lepp kon nak lulu ngeen wax do solution da te ku baayi li bu ngeen ko baaye nak xamul leen bokk leen ci man waaw bu ngeen ko baaye rek bokk leen ci man mom la ay bu di junju lool nak dal nañu bari ndax kenn ci suñu mag ñi Sidi Aïcha Malik neena jamono bi mu nekké tiwawon nango nañ fi laminu ben doom mu wax ne Sidi Aïcha Malik ma Abdou Aziz mu ne dafa dajalé won mag ñi dafa nekkon yépp ben tour mu tok ci sawé bi waxtaan wu tang comme niko yonent bi défé ni rek waxtaan len waaw ba gaay ñom ñep djéggi seen réré kéro ken réru néna am kenn ku ñew ci ñom dal di ñew ne ko ah saydul qawmi li nga wax dembu re taxna dembu gaay ken réru waaw ñep djéggi neen réri ndax waxtaan yu nga wax dafa tang lool waaw ah gaay ne ko yoonte bi Sidi Aïcha Malik ne ah ndax man dama fe wax lu yoonte bi wax wala yalla waxut man lima wax qala law la qala rasul kon tay man waxuma dara dama netali rek ah mana xoma ci dara de waye gaay de mom dembu jegi na reer ñom ñep ken reer na waxtanu tang rek kon lulu alquran nu lay deme fekke na dafa wax lo xamne dafa couper dang fi jele ak ragal yalla waaw waye bu mu wax rek nga japp na yow ñele la doon wax ak ba tay ji yow lay wax ak na umumu lafs la bi qosu sabab jappal na yow lay waxal kon mu ne ya yulizina amanu ay yeen gaay gam alquran muy sahaba yuy mune la to arimo mune bo len aramal tayibati ma way tay la nga xamne ala dagaral nako law yalla kum ñelle li len yalla dagaral muy seen soxna yi ak yap ak nan ak lepp yalla dagaral nañ la ku lo tax ngeen diko aramal seen bop kon bu len ko defati way da ngay na bëgg melni nasaran ya dem di def ay solo labbe wa ta non lolu baxut dem di solo labbe ta yalla dagaral la lepp neena lolu duk jaamu yalla moy da ngay def li la yalla digal do xababal do eppal ah waye sol labbe rek nga ne man aduna bayinako ta dang fi gi sax ko xamne da koy def ba pare nak di jaar ci souf di def naka sudul non ah kon bo fi baye li yalla wax rek da nga def naka sudul non motax waje neena dafa solo labbe bam solo labbe ne mom bayina aduna du jur kenn ah après ben way ne ko ah yow rek xoma nga solo labbe xoma waye xamna ne sa baye mo la gëna yew sa baye la gën munaka lutax munaka sa baye bu defon ni yow do juddudi munaka sa baye bu defon ni yow do judd sa baye bu solo won labbe da nga judd kon lek lu dagan leen yalla daganal waye bu leen ko aramal sen bop mo do latu arimo bu leen aramal tayibati ma way tay la nga xamne ala daganal nako law yalla kum ñal leen wala tata do bu len jalgatile wakulo lek inala naka yalla kat la yi budu fay al mutadina way jigi dayo de wakulo lek len mimara sahkumulla le len yalla wursagal alalan mu nek di lu dagan tayiban di lu tayde kon gis nga de gefina lepp loy lek na nek lu dagan na lek lu lew ah waye da ko xamne ni mom lami lek yeb lu aram la lami nan lu aram la alami sol lu aram la fa ana yistajabu lahu nena ko xamne lekam dafa aram nanam aram cholam aram yep fam ngay jele nek lu lew nena koku fan lay ñaanay yalla nangu nena bala ngay ñaan yalla nangu day fek li ngay lek dagan mu lew la li nga sol lew la li nga nan li nga def yep way bu fekke la nga def yep dafa aram nga tok ci der wala ci tijara nan allahumma yalla du ko nangu waaw
kon bo beugé yalla nangul la sa ñaan rek li ngay lek na la lew muné wata ko ragal len la yalla le fi yalla ba nga xamné antum yeen momi neenu way gem ngeen bi ci mom de bayina lolu mi ngi ñew di wax ci walu ngeñ mu nek wat mu nek nak lu xawa day war ci sun jamono ndax nit ñi réré nañ ko xamatu luy wat da ngay gis ko xamne da nay wat way du massa wat ci yalla barke diw yaakar na yow mom sepp serigne mom mom moy mom nga wara wat ta kat ken wurud wat ci lul yalla man kana yahlifu man kana alifan falyahlif billah kep ko xamne da ngay wat neena nga wat ci yalla neena omar dafa ñew ci yeenent bi nako walaw bi abi ndax sama baye sax man na fay wat mu nako deedet walaw bi abi ka ya omar waaw donte sa baye sax mëno sey wat mom amna fulu sax bami wat ci bayam waaw dak fi baye sa baye di wat baye jamm waaw barke diw ta sax bo moytu mu yobul ci cirque waaw ndax dang ko tek place yalla diko wat ci mom wat nak dafa am ñetti faso am nañu tuddé lahul yamin ak yaminul qamus ak lahul bir ñett yépp dafa am lahul yamin moy ki nga xamné day wat rek manam fi tiaxat leer na ko limi wadu deug waw lami wat mom daf ko tam ci laminam rek billahi ta limi wat nak xamna xamul sax na mi ngi wat ak nga xamne mi ngi wat way leer nako ne mom limi wat ay fen la mom moy yaminul khamus koku mom borom safara la jëm ma tata ñu tuli ko khamus mel moy nak wat nak bi nga xamne mom day waral teñu waaw nga wat yalla nga ne billahi dana def nangam neena bu fekke na lo xamne lu dagan la lu yalla aramal si nga wat neena bayil lola ta nga teñu manam nga def kafara bu fekke na nak li nga wat lu yalla daganal la manam nga ne billahi tay dana nga ne billahi dana wor aw wer bokut ak weru koor gi nga nitir na dana wor wer neena boba dalay war force dang koy def waaye bo watene billahi dana moy yalla dana and ak diw sangam neena boba kafaral ngeej gi tabul ko def bu fekke da nga wat lu dag lu lewut neena bul ko def bu fekke na nak lo xamne lu yalla beug la neena def ko mo gën kon lolu ay faso ngeñ la waye nak jamono nak yakuna ba nga xamne kenn xamatul loy geñ mom kay koy wat da ngay wat barki diw di dem rek te neena lolu du geñ mota mun la yaqisukum du len japp law yalla bi lahwi ci ngeñ bi lahwi ci ay tiaxal fi imanuk seen ngeñ walakin waye yuqisukum dana japp len bima aqadtum la nga xamne fas ngeen ko aymana ngeñ ya li nga xamne fas nga ko ak sa xol nga wat muy deug neena lolu la yalla di jappe waye la ngay wat ci ay say lami ñu tiaxan non rek yalla neen do la ci japp fa kafarto neena nak fekke ne da nga wat lo xamne defoko neena koku da nga wara kafara loy kafara mu ne fa kafarto kafara ko moy itahamu asrati masakin nga leel fukki miskin nga jox leen ñu lek mo gën boko manut aw monal lan nga wara lele bude lek gi lum wara don ak num wara tollu monet min awseti ma li geuna digg doomu la nga xamne tut imona danañ ko lek ahlikum seeni ñoñ tay buñ xolé ñu ne senegal lu upp doole lo xamne mom lañu consommer tay boko la joon sekke ni ñu wax la ko di ah la mo upp doole liñu consommer moy ah ciep ciep upp doole liñu consommer ndax neew na ci keur goy duggu becc ak ta togun ciep xana da ko amut kon mo upp doole liñu consommer mané xolal la gëna digg doomu sa lañuy dundé néna boba lol ngay kafara lol ngay joxé nga lél juroom bénn fukki miskin ñu lek ba sour waye bul xol la gëna yees manam ciéb lañ la ëpp du ñu consommer nga yow nga dem jël ab laax diko joxé xam nga né laax mom néw na kër goy fekk ñu taaj waaw xala lu dul jamono maam yi bu yagg wala nga dem di ñu lay laaj ab sauce ah xam nga né ak ndawal mom néw na ñu diko dundé lu dul ay fét waaw kon yoy bul xol ba gëna sér waye bul xol ba gëna yees xol ba gëna digg doom mo tax mo ni min awsat imatut imona aw kesso tum
wala ngeen wad len moné wala féké na joxé len ñu lek na ngeen len wad kenn ku ne nga jox ko lu jot yéré bu jot xaftaan bo xamné dana ko mëna suturalé awram dana ci mëna julli bu julli jotone mu mëna sé taxaw julli waye bokku tak jamono ji nga xamné bu ñu waxé yéré rek nga sol ay dagit lo xamné bu ñu julli allahu akbar nga dem nga na xaaral ma ñew néna lu sutural awra waaw yalla daf ñoo jox yéré pour ñu sutural suñu awra waye daf ko joxé nak légui pour nak légui ñi dem nak di pour di wuñu suñu awra nak da da ngay gis ko xamné fi bu solo yéré jigen ñaa saraw nak mom motax jigen safara jigen ñaa ëpp te goor gu fa dem ñoo la fa yop yoonte bi ko wax da fa ma wax ndax néna bima gaddaayé yoonte bi mu défé israul mihraj néna fekk na safara la fa ëpp borom bi musur la waaw néna borom bi mbaxna ya fa dem borom musur yaale fa yop waaw kon néna ciol ko bon gugu baxut nit ki boy xol da ngay xol lo xamne dana la meuna sutural waaw bu ko defé nga jox ko lo xamne bu waré julli dana sa meuna taxaw julli lolou lañ wax sutural bu dé gor lay sutural awram né nan mi ngi dalé ci digënté jumbax ba rombu ba ti om ya lolou rek meuna julli waaw ku gor ki mom bu solé lu rombu jumbaxam bi ba rombu ba ti om bi koko meuna julli waaw kon koy gor kay xara mo wara sol ay dagit bude jigen nak neena kulha awratun ma adal wati wal kafayn neena leppam awra la bam dess li xar kanam ji ak ñaari tenk yi loxey lul rek lu genn fi awra jigen lu genn fi yaramam awra la te ëlëk yalla da nga ko mbugale kon jigen leppam awra la da nga gis nak ko xamne mu nan la jabari señ bi du muru day mees jabari señ bi bu meeso nak wala ñu jël nga gis ko xamne day jël garafas daganal ko ne man na nek muray garafas man na nek muray wax lu la neex kay bu mu tax nga jël hadith wala ay yalla diko soppi beug lu neex nit ñi kon garafas muntu nek muray muray yalla bi wax nit ni na alayhi min jalabi bihna na ngeen muru lo xamne day yoru ba yegg ci sen waaye beug lu neex nit ñi rek ak beug lu neex jigen ñi nga nan garafas kay man na taxawé muru ak garafas fu mu yeb صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم اللهم تقبل منا يرمت اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح تبارك الله كون نيغي بن سار بي جان وقت وي جون ني جيغي ان شاء الله صل يا نيا الى امين تي في شين بي ني وولو دي لين دي ابوني يوتيوب دي اكتيفي نوتيفيكاسيون اي mën ngeen aussi ñu suivre via Instagram, Facebook wala sax ngeen ñu jot WhatsApp ci 77 922 18 38.